maanaam jamono ji nii est ce que maanaam yàlla dina wane kiram ci doomu aadama maanaam exemple tey da ngaa taxawee taxawaay bu Moussa tey Sénégal yëpp loolu la ñuy wax gaa yi bu nekkee da ngaa bëgg xar géej gi da bëgg nga ci bëgg waaye mënoo xar géej gi waaw loolu benn nga waxoon xel benn ñu nga di wax ne juróom-ñaar maanaam da nga Sénégal da leen yëpp loolu nag danaa si def tontu bu leer pour tey doomu aadama yi ñu déglu mu baax kon déglu leen attentivement damaa bëgg ñu déglu mu baax préciser waatal sa question bi maanaam sénégalais yi maanaam suñu toll jamono ñu toll nii tembe nii nee na da nga leen a yëpp parce que moo da ngay blé mooy da nga taxawee taxawaay Moussa pour xar géej gi très bien waaw xam nga tey mooy li ma la wax sànq ustaas yi nga xam ne tey maanaam dañoo néew xam-xam man li ma wax dafa leer dama ne maanaam tey waliyu yàlla yonent bi saa moo si xadis mu ne al ulama warasatu anbiyaa yi borom xam-xam yi ñooy doon na yonent yi loolu yonent bi moo ko wax si xadis bu wér man nag bunkaane damaa ñëw taxaw ma ne mu si jaas mi nga xam ne moom la yàlla defaloon yonent yàlla Moussa bi si tam xarit bu leen ma jaxasee yonent yàlla Moussa nag Sénégalais yi déglu leen bu baax damaa ne man Kunkande dama ne Moussa yonent la boo xam ne si ulul azmi mina rusul yi la bokk ñu ngi koy ndokkeel maanaam di koy yéegal si garaatam bi nga xam ne moom la ko yàlla jox subhaanahu wa taala damaa ne man benn mbindaa foonu yàlla laal boo xam ne maa ngi bokk si teetu yoon bi salaay salaam te yàlla may na ma ay karaama yoo xamante ne yaa ngi dégg ay karaama la yoo xamante tey damaa ñëw pour jub wan ko Sénégalais pour wan ne leen maanaam yàlla lim ma defal nii yàlla moo koy maye te moo koy joxe ma yàlla mooy maye yàlla nag may na ma loo xamante ne damaa ñëw tey bu tubati boos damaa wan pour ñëw wan ne Sénégalais yi maanaam xam-xam bii tey li ma yàlla dénk tey mën naa taxaw géej gi kar géej gi juróom-ñaari mbett waaye ootee ma xaw Moussa la leer si bopp Sénégalais yi buñ ma jaxasee yonent yàlla Moussa taxawaayu Moussa taxawaayu Moussa la leer taxawaayu yonent bi da leer si lopp gaay taxawaayu yonent bi ndax tey dama la jox misaal ma jógee tey Maghribul Ahzab mu rab amoon na benn waay joo xam ne kàccoor la bu newoon fële sa Kolda doon oote woo yonent ma jox leen misaal bu ma jógee maanaam Casablanca wàcc Dakar dama newoon danaa ko fekk Kolda toroxal ko parce que mi ngi oote woo maanaam xibla gi mooy kaaba gi ne moom dafa am kaaba